nga xool Seydina Muhammad nga gis ni moom Seydina Muhammad ci boppam Seydina Cheikh mooy léppam. ndax Sëriñ Maodo si bu demee bay wax ni tabannaaka rasul ñi koy firee ni doomoo naa la man leen déedéet tabannaaka rasul tëbul tëb Seydina Cheikh sëriñ ba Seydina Muhammad ni Seydina Cheikh doomoo naa la déedéet tëbul tëb ni doomoo naa la ndax Seydina Cheikh martaba ya nga xam ne franchir na ko ba yegg fa mu yegg ku fa yegg Seydina Muhammad doomoo la te moom képp a fa yegg keneen ku dul moom yeggoo fa moo tax bay faral di wax ni xaqiqatul muhammadiya bari na waaye am na ñoo xam ni ba ñu demee waxuma la dara waaye cercle ba sax jegewuñ ko cercle ba nga xam ni moo encercler leer yi nga xam ne moo encercler xaqatu muhammadiya jegewuñ ko moo tax góor yàlla ba ñuy wax ibnu arabi xaatimi yi moom ci boppam takkaayu na ba dëgër ni day dëkk ma xaqatu muhammadiya ba tax mu taxaw ni waqaftu ala xaqati muhammadiya fa iza bayni wa baynaha sab'una alf xijaabin min nuurihi law danaytu waxidan min tilqal xujub laa taraxtu kama taxtaraqa saadatu iza luqiya fi naar nee na man takku naa ba dëgër mu dëkk man damay dem dëkk man xaqatu muhammadiya rek nag pour xamal la ni la sidna Muhammad mi nga xam ne moom la ñuy gàmmul ci zahir bi la ñu yem ci zahir bi la ñu xam waaye mënuñoo xam dëgg-dëgg sidna Muhammad Ibnu Arabi Xaatimi ne takku naa ba dëgër waaye ba ma demee waxuma dara mais 70 000 xijaab 70 000 anwaar yi nga xam ne ñoo couvrir xaqatu muhammadiya mënu ma caa jege benn ndax bu ma ci jege lakk te kenn képp nag moo ko xuus muy soppeem bi di sëtam bi di Seexuna Tijaani li géej gi nekk géeju leer mën ngaa def lu nekk cër bu ne mën nga koo am ba jàpp ni boo xuusee géej gi da ngay yegg waaye boo duggee géej gi lakk la nga dellu menum Seydina Cheikh góor yàlla bu dëgër fit nag ba wóolu sa jaamu yàlla ba sa maqaama boo demee ba ci biir da ngay lakk géej gi lakk la nga delluwaat Seydina Cheikh ci boppam mooy xuus géej gi di ko lakk muy franchir di dem di continuer di xuus géej gi di ko lakk muy dem di dem ba yegg ci Seydina Muhammad moom Seydina Cheikh bi mu demee ba yegg mu xool lakk-lakk yi nga xam ne géeju xaqatu Muhammad yi lakk na ko moom Seydina Cheikh mu tolloog fukki lakk-lakk ak benn di huwa bi mu demee ba yegg nag moom ak Seydina Muhammad ñu def conversation li ko Seydina Cheikh njëkk a laaj mooy aw wasalu huna ahadu min awliya ndax am na awliya bu mës a yegg si fii Seydina Muhammad ni ko yow rek yaa fi yegg si ku dul yow yegg si wu fi mun ko waaw wa amma seyxaan yi nag mun ko kan ak kan la mun ko ibnu Arabi al-Xaatimi ak imam Junaydi ndax ñooñu yegg si nañ fi mun ko wa amma seyxaan yi faqad balaga wasatan maqaama fa galabahuma tajalli fa rajaa fa lam yamdiya wa amma seyxaan yi nag ñaari sëriñ yooyu ngay wax ñëw nañ ba ci digg bi waaye bi ñu ñëwee ba ci digg bi leer gi moo leen lakk contrôlé ñu dellu mënatuñoo yegg si waaye nag wa amma seyxu tijaani faqad madaa ila an talasaxa baxru sirrihi bi baxri sirri rasulillahi wa amma seyxu tijaani faqad madaa ila an talasaxa baxru wilayatihi bi baxri nubuwati rasulillahi ce qu'on appelle l'embouchure ñu koy wax bël ba Seydina Muhammad ak Seydina Cheikh def nii ñu def seen conversation la ñuy wax weesuwul 33 araf yi ma lay wax ci li nga xam ni dañ koo côté di alif lam la alif lam kaf ha ya ayn sin xaamim ayn sin qaaf am abba a muzataxata asukusuhuma ya al xaqu ku ci nekk wax la ngay wax ñu côté wax ji la ca topp nekk loo xam ni seen conversation ñoom ñaar permettrewul nga toog fu nekk di ko wax permettre ñu nga toog fu nekk di ko wax ndax dafa bari baatin ba ñu waxee li ñuy wax ba pare nag Seydina Cheikh jóge ci rasulullahi nag gannaaw ba ñoom ñaar nii lañ defoon Seydina Cheikh jóge ci rasulullahi ñëpp jàpp ni bu jógee ci xaqatu muhammadiya dafay toog ak nubuwa waaye nag mu génn set wecc ci nubuwa fees dell ak wilaaya Baay Ñas ni la umri haza seyxu aynu wilayatin tafajjarat min bahri nubuwati saafiya moom Baay Ñas boo paree ci 33 xaraf yooyu nag dafa bokk ci nga xam dañ ciy tarbiya pour mën a accéder ci pays yàlla yi boo ci paree nag ba nga xam ni
xawaatimu salaata fatiha bi teg nga ko ci boo ci pare nag ñu la jël 99 tur yàlla yi nga tëjee ko boo ko jaaralee fa mu war a jaar mu tegu fa mu war a tege da nga yegg ala kulli xaal